dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéeni kay xëyndoo tàmbaleeg le témoin quotidien ne Macky tàggooti na daanaka ndaje moom dem rek dal na tàggoo béy nag moo nekkoon naka ndajeem gu mujj nag ba mu président journée di bëccëg bi nga xamante ni si moom la ñu jagleel forces armées takk der yi nee na de 2012 à 2023 budget bi nag yokku na ba ci 250%. Président de la république naka salué bu baax a baax naka liggéey bi nga xamante ni si armée bi mu koy def moom naka moo ngi incarné nation daanaka dans toute sa diversité nag Macky Sall naka ak nga xamante ni si ñoo di takk der yi nag Macky Sall gërëm na leen sant na leen ci liggéey bi nga xamante ni si jot nañ koo dem ubbil yéenekaay bi Le Soleil Macky Sall naka moo ngay rafetlu bu baax jéego yi nga xamante ni jot na koo def naka ci fi nga xamante ni si moo di naka ci takk der yi nee na budget boobu naka nga xamante ni si daanaka yokk na ba 250% ci diggante 2012 jàpp 2023 waaye naka lu mu ci doon lu ne Macky Sall tàggooti na enquête yéenekaay ci la xëy fësal nee na nag les agents à l'armée mag yi takk na armée bi naka gannaaw bi nga xamante ni si ñoo ngi màggal bëccëg bi ñu leen jagleel nag yéenekaay bi ne Macky Sall nee na nag lu mu ci doon lu naka am na ci jéego boo xamante ni def na ko ci l'armée bi ndax am na ci yu bëri yoo xamante ni si jëlee na ko ci benn yóbbu ko ci ñaar ñu jël ñaar ba ñett ba ñeent nag le quotidien yéenekaay dikkaan ci daraam jéeg yi nga xamante ni si mooy am ci Barça wala Barsax mi yéenekaay bi di le quotidien ne loo munti wax itam mbir ma moom jëlaat na ab jéego boo xamante ni si kenn mu ne su ko wax yéenekaay bi naka di nettali ne nag ab grand nombre boo xamante ni si ci ay jigéen ak i xale ak i waxambaane yoo xamante ni si ay victime na l'état bi naka changé nañu li nga xamante ni si moo di ab xeex boo xamante ni si dafay taxaw rek ba jëlee fi départ yi nga xamante ni ñu ngi jógee ci réew mi di dem Barça wala Barsax day jaare ci géej gi loolu moom baa yi xew leen ko bés bi le jour naka dikkaal ci bés bi naka la mu dikkaat mooy prise en charge ñi nga xamante ni si ñooy amee ay lakk-lakk ubbil yéenekaay bi nee naka ay dund yoo xamante ni si daanaka dafa lakk ba jeex 20 000 cas yoo xamante ni nemeeku nañ ko ci réewum Sénégal at mu jot ñaar téeméer rek dañuy nécessité ay réanimation Racine Seck nee na moom agent de Sénélec la woon nee na naka dafa amoon ay jafe-jafe ci wàllum lakk waaye naka la mu ca dund métti na naka nee na naka ab xale boo xamante ni si naka la plongé rek ci ab ndox mu tàng nag boo xamante ni si ab infirmier moo amal lu ñu mel diagnostic nag ak ordonnance médecin colonel Mamadou Mansour Fall yéenekaay bi ne lueur d'espoir nag ak projet centre des brûlés nag yaakaar mun naa am ndax am na centre mag boo xamante ni si loolu lañ ko jagleel ñu ngi koy waaj a taxawal bu yéexee nag gaa yi jeex de li jeexagul te ne coobooy si réew moo di wàllum politique nag ubbil yéenekaay bi di Les Échos Barthélémy Dias nag teg na ab débat boo xamante ni si mu ngi lalu ci politique sociale naka ak li nga xamante ni si moo di ville bu Ndakaaru moom Barthélémy Dias ci biir yéenekaay bi moo ngay dànkaaf nee na nag faaw nag ñu càmbaraat li nga xamante ni si moom la ñuy séddalee bourse yi ndax tamit nag c'est trop lu ëpp tuuru ndax ñetti milliards la ñu prévoir waaye naka la ñuy séddale ëpp na loolee foofu loolee tax naka yéenekaay bi ne faaw ñu càmbaraat loolu leneen la ñu war a càmbaraat kay yéenekaay bi di Sud Quotidien xëy na koo fasal moo di naka évolution maanaam nag ni diabète bi jàngoro jooju di yéegi naka ci réewum Sénégal yéenekaay bi nee na waaxu gëlëm dégg lay waaxu ndax booy xool 2500 ñaari junne ak juróomi téeméeri cas yoo xamante ni at mu jot naka dinañ ko dal dee nemmeeku acteurs yi naka la ñu xamle moo di naka faaw nit ñi demi def dépistage di xool seen yaram ba xam li ñu xamagut kay Walfadjri yéenekaay moo ngi xëy di ñu ko laajte nee na naka li dox ci diggante Ousmane Sonko DG ak changement Sénat naka processus électoral nee na nag ana lan moo tax rek opposition bi ne si parti pataaral boobu ak léegi kenn amul si ko xamante ne si wax na ci loolu nag moo jaaxal yéenekaay bi ba mu xëy naka fësal nataalu Ousmane Sonko loxom ba nag dar gémmiñ ka mu mel ni naka dañ ko bàyyee moom donc ak mbir mi ak décision dogal yi nga xamante ni si mu ngi tukkee ci cour de justice bu CEDEAO naka contre état bu Sénégal boo xamante ni moo suñ ko appliqué sous Macky Sall yéenekaay bi ne loo ci xam lu ne naka fukki at yaa ngi nii yoo xamante ni si Macky Sall nag lépp lu cour de justice CEDEAO dal dee teg nag mu dal di koy teggi ñu teggi loolee te dem ci direct news naka teg nag la nga xamante ni moom la xëy samp ab laaj nee na ministre des sports bi nga xamante ni si moom lañ jox ab laaj joom yéenekaay bi naka la mu ca xëy laaj moo di ndax du cadeau boo xamante ni si dañ koo posone ba noppi nag jox ko lu mu ci doon lu ne nag laaj la boo xamante ni si yéenekaay bi xëy na koo fasal ndax laaj joom moomee naka fa mu nekkoon ñu jëlee ko fa ñu indiwaat ko naka ministre des sports boo xamante ni daanaka booy xool am na ci lu bëri loo xamante ni si warees nañ koo joyante ndax laaj joom du laaj loolee ndax du nekk dañoo bëgg a piéger laaj joom naka ba mu dugg ci kàmb gi lu mu ci doon lu ne yéenekaay bi ne l'info ne programme lutte contre immigration clandestine Barça wala Barsax grande offensive yéenekaay bi ne na état bu Sénégal géeteru na ngir fexe rek ba loolee mun fee doonu léeboo nag lupeen dañ caa yéex tàggat yaram ak suñu làmb yéenekaay naka gannaaw bi nga xamante ni si Modou Lo daal dina koy duma daan ko ba noppi naka ci juróom fukk ak ñaari simili titre roi des arènes moom moo ngi gën a sori nag ki nga xamante ni si moo di Ama Baldé ndax fi mu toll nii daanaka booy xool naka chance am bëreetul ngir mu gaaw koo jot loolu la yéenekaay bi xëy fasalee nee na nag les Pikinois raté l'occasion de rejoindre Balla Gaye ñoom nit toll nag daanaka am na ci lu bëri loo xamante ni waa Pikine ñàkk nañ ko naka fi mu toll nii seen yoon googee ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg